Assalamualaikum sama gaay ma leen di siyaar Mbay Mandaw mo la def vidéo bi ni tay dama leen fasiyene andil ben xétu listixaar rek ci alquran te listixaar bi dama ci yene ne Macky Sall inshallah donte ne da déclarer ne day bokk présidentiel 2024 yalla sédé nako du sa sax bokk donte ne wax nako de du sa bokk ndax dogalo suñu borom bi ñew ci kanam légui nak damay ibbi alquran bi verset bi may tek sama baram ma jangando ko ak yeen ngeen xol traduction bi mu wone li ma wax deug la ñi xam alquran nak xam na li ma wax te duma ci tiaxan waaw li du comédie ay ci bismillah ay bi may tek sama loxo rek ngir ma ngi fofu allahu akbar ñu xol bi la am yene jël ay bi naka verset 45 mu ne lan wala in masatkum nafkhatan min al-azab rabbika la yaquluna ya walana inna kunna zalimin. Est-ce que légui ñu dem en français bi hein ñu xol na lañ koy traduire 45 mu ngi ni voilà 45 ba ngi ni dit je vous avertis par ce qui m'est révélé les sourds cependant n'attend pas l'appel quand on les avertit. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Kon gaay est-ce que yalla sédene li ñoko déggando man ma ibi téré bi sama baram ma tek ci verset bi wallahi azim 45 mu ngi nonu li la aya bi wax légui nak à vous de juger yeen yeenay xol est-ce que yalla suñu borom Allahu akbar. waye ma ngi leni war ci wax yu gi nak li muy for ku teux mënu ko dégg ndax nopp ya moy kastewu waye nak bu len joté ak huppin lu mu tuti tabarakallah tuké ko sa mbugolam borom mi ñom xéfer ya mom lolu ña ngay wax ni ñun torox nañ ndax ñu ragal defet lañ